Monsieur le Président, Monsieur le ministre, Madame le ministre, mes chers collègues, Madame, Messieurs les collaborateurs du ministre. Monsieur le Président, je reviens sur le caractère impersonnel de la loi, parce que la règle de droit est impersonnelle. Et la règle de droit concerne chacun et ne désigne personne en particulier. Et le ministre de l'Intérieur peut témoigner de cela. La règle qui vise une personne en particulier est une décision. Attention, ce caractère ne signifie pas que la règle de droit ne peut pas trouver son origine dans un cas particulier. C'est vrai. De nombreuses lois trouvent leur origine dans un cas particulier, mais leur caractère est toujours général. Alors que cette loi que vous nous présentez aujourd'hui, nous tous nous savons que c'est une loi taillée sur mesure pour une personne. Et je pense que ça, c'est inacceptable. Je l'ai rappelé en commission, Monsieur le Président, j'avais rappelé la décision numéro 1193 avec un considérant qui parlait que la modification, l'abrogation d'une loi, comme la rétroactivité d'une loi nouvelle, ne peuvent remettre en cause des situations existantes que dans le respect des droits et libertés de valeur constitutionnelle. Ça, c'est un considérant 8 de la décision numéro 1193 en 1993, Monsieur le ministre. Donc aujourd'hui, ce qui se joue, ça il faut le dire, pour ñuy parax-paraxi ñëw indil ñu cette loi là moom mooy ci article 2 bi dañu wax affaire rétroactivité ci seen loi bi ñu indil alors que dans le projet bi nga xamante ne nii mooy pré-projet la parce que le président de la République n'a pas donné ñi ngi wax ay projet de loi pré-projet dans l'histoire kenn musul gis président de la République def communiqué génne ay pré-projet yoo xam ne ñi ngi ciy waxtaan kenn adopté gu ko conseil des ministres. Cela montre encore une fois de plus cette cacophonie au sein de ce régime. Parce que le président a un code électoral, Ousmane Sonko ak majorité am sen code électoral, président Assemblée nationale bokk ci comité relecture bi ñu indil ñuko fi nak pour di waxtaan wo xamanteni ni amul bop amul genn te kenn ci ñom ñi di intervenir mënu la ci am ben argumentaire juridique boo xamante ni mën na défendre li nga xamante ni moom ñu indil mais nekk fii xaarante lañ fi nekke xuntu saaga wax lu ñaaw ak tontu seeni collègues alors que c'est pas votre rôle. Un député soo ñëwee fii da ngay wax au moins lan mooy sa xalaat par rapport ak loi bi ñu la indil mais nekk fii di saaga di xaxar di xaste di tontu ay député alors que y a de la matière au niveau de ce que vous, même vous faites que c'est une très mauvaise loi, mais vous ne le faites pas parce que vous n'avez pas d'argument. Et Monsieur le ministre de l'Intérieur, vous ne pouvez pas convoquer les partis politiques pour waxtaan ak ñoom le 30 ba pare tey ñu indil ñi li yow nga ñëw toog di ko fekk moo tax sa rencontre boobu di nga ci wéet ñun duñ ci ñëw parce que jàpp naa ne c'est pas contre votre personne parce qu'on sait que vous êtes un ministre. Comme ni nga ko waxee da ngaa bëgg sa waa ji moo tax lu mu la wax loolu ngay def on le comprend mais le problème mooy aujourd'hui c'est un manque de respect d'appeler les acteurs politiques ba pare ñu génn parce que quand les gens ont voulu répondre à cet appel monsieur le ministre c'est parce qu'il n'y avait pas encore cette procédure d'urgence mais quand le président a répondu parce que loolu lépp nous sommes au courant parce que li ngeen di nëbb mënut a feeñ parce que même li nga xamante ni mooy l'avis du président c'est vrai que premièrement il a dit que le règlement intérieur bi ñuy changé 118 bi n'appelle de sa part aucune objection mais beneen bi dafa def ay objection expliqué ne moom mi ngi waaj a indi projet de loi ñu ne nañ njëkkanteeg moom def procédure d'urgence pour examiner ce projet de loi mais comme ni ma leen wax rek comme yéen moom yéen da ngeen a miin gàcce parce que loi bu ngeen voté ñu yóbbu ci conseil constitutionnel man loolu mosuma koo gis ci ab législature 130 députés mais loi bu ngeen wote ñu ne ba yéen sonnu leen nit day am jom
xam ne li nga xamante ne nii mi ngi koy def te baaxul mu bàyyi ko mais yow li ngay def baaxul tegoo ko ci xam-xam amul dara loo xamante ne nii am na ay argument yoo xam ne valablement juridiquement dina mën a taxaw ngeen dinañ wotawaat leen rek suñu demetee ñu dàqati ngeen amati gàcc je vous remercie